Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan. rawatina jullit takkusaan te it na ngeen taxaw temm di jaamu yàlla. ndax bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu diglewu ma lu dul ñu jaamu ma taxawal julli joxe asaka te jaamu yàlla yëpp julli ci gën a màgg moo tax ñu ne woon sunu xutba tey nañ ko jëmee ci ñi nga xam ne dañ leen di raw ci biir julli ndax gis nañ seetlu nañ ci jàkka yi ak jumaa yi fay yi niñ koy defee du noonu jaxasoo yi bari na ci lool day gis koo xam ne muy fayee julli da lay wóor ne du nii waaye yow doo ko mën a wax da lay wóor ne kii julleem yàqu na waaye doo ko mën a wax te ay bi ma jàng suñu borom nee na dee leen ma wattu sama julli di leen ko defee ni ma ko bëggee xaafisu ala salawaat wattu leen julli wa salaatil wusta ak julli takkusaan wa qumu lillahi qaanitiin fi ngeen toxal julli ajjuma ji bu ñu la ci rawee iliman am na benn rakk ba ci ñaareelam bu ñëwee ci deuxième rakk bi bu sëggee ba siggi fassel say loxo taxaw fële bul ànd ci ajjuma ji fexeel bu ñu sëlmalee noo jullee tisbaar waaye mënuñu laa raw àjjuma ci deuxième rakk nga ñëw ne allahu akbar ànd ak ilimaan ñaari sujjóot ànd ak ñaari taay jàpp ne am nga jumaa mëntu nekk bala ngay mën a am jumaa rek da ngay ñëw dabe ci rakk bu mujj bi ilimaan di sëgg nga ne allahu akbar kabar sa armal newaat allahu akbar fekk ko ci rukkoo bi bu ne asalaamaaleykum am nga benn da ngay jóg mottali indi faatiha ko biral ko am nga jumaa waaye boo fekkee rakk bu ñu ne sami allahu liman hamida rek fasel say loxo bàyyi leen ñu sujjóot seen ñaari sujjóot bàyyi leen ñu taay seen taay yow bul bokk ci jumaa ji mënutoo cee bokk da ngay gis koo xam ne du xam nu muy def bu ñëwee day kàbbar bokk ci bu ñu sëlmalee mu jéem a fay déedéet kooku amul jumaa am na koo xam ne dañuy sëlmal mu bëgg a indi ñeenti raaka di ko remplacer tisbaar loolu mënta nekk tisbaar kenn mënu koo jokkale ak àjjuma xanaa xamoo tisbaar mën ngaa nekk fee ci kër gi di ko jokk fi ci jumaa ji dana baax dana wér boo dee dégg rajo yi waaye bu dee jumaa mënta nekk araam na kon yooyu faaw ñu bàyyi ci xel te kat lii ma la wax ci tisbaar bu doon lii ma la wax ci jumaa bu doon tisbaar dana mën a nekk tisbaar man ngaa ñëw ñuy taaya sax taaya laa wax de nga ne allahu akbar kabar amoon dugg ànd toog taaya attahiyatullah zakiyatullah tayibat te yaa ngi ànd ak ilimaan de da ngay motti sa ñeent rakk rek bu dee ajjuma nag moom bul ko def loolu na ko ñëpp xamee noonu julli suba yi day soo xam ne dañ koy rawee ab rakka ba ca rakkab ñaareel ba xam nga raw nañ ko bu njëkk bi mu ñëw fekk rakkam ñaareel ñu sëgg ba siggi mu ànd ci ñaari sujjóot yi ak ñaari taay xam nga boobu bokku ci ndax dañoo rukkoo ba siggi te fii mu ne bu jógee benn dong lay fay kooku julleem baaxut ndax rakk bii mu fekkee ñaari sujjóot yi dong ñu rukkoo bi da ko waroon a fay bañ ko rawoon bu njëkk da ko waroon a fay bii nga xam ne ñaari sujjóot dong la ci ak taay da ko waroon a fay kooku ñaari rakk la fay te gis naa ko suñu jàkka ji boo xam ne dañ ko war a julli suba rakk bu ñu mujj bi ñuy jàng xunóot ba siggi mu ñëw ànd ak ñun ñaari sujjóot taaye sëlma bi mu jógee benn rakk dong la indi kooku julleem baaxut ñaari rakk yu mat sëkk la waroon indi ndax mujj bokku ci di julli suba fi mu ne nii boo juuman bu julli ko ñetti rakk ba'da salaam ngay sujjóot ndax dangaa dolli rek waaye boo juuman bu julli ko ñeenti rakk yàqu na dara mënatu ko defar julli gu ne boo juumee ba dolli ci lu na tollu yàqu ci suba ñaari rakk noonu la kon ku juum bu julli ko ñetti rakk loo def dolli sujjóotul ba'da salaam boo ko jullee ñeenti rakk yàqu na tisbaar ku ko julli juróomi rakk da ngaa dolli ba'da salaam la waaye boo juumee laa wax de boo ko tayee moom boo ci dollee benn sax yàqu na boo ko tayee moom loo ci dolli mu néew yàqu na tisbaar ku ko julli juróomi rakk ba'da salaam la ci nga juum juróom benn rakk ba'da salaam la da ngaa juum juróom ñaari rakk da ngaa juum ba'da salaam juróom ñetti rakk tisbaar nga yàqu na dara mënatu ko defal suba googu fi mu ne bu la ci rawee benn rakk nga war a fay benn rakk buy jug doo kàbbar bul ne allahu akbar da nga naan sempet ndànk rek jàng faatiha ko saar ilimaan da ko biraloon na ko ilimaan birale ko noona yow tamit waaye bu ilimaan biral nga bëgg a yàllu bayit bi ma jàng léegi borom ibnu asir moo ko wax nee na ñi raw ci julli ñëpp nañuy jokk ci ilimaan waxe woon ak nam jëfe ak nam defe woon in sallama al imaamu qaama qaaliya fil aqwaali wal fi'aali baaniya ilimaan daa biraloon ilimaan rawee na la benn rakk indil benn rakk ba ilimaan da koo yàllu woon yàllu ko nu mu ko defee woon noonu nga ajjuma ji fi mu ne nii ku ñu rawee woon benn nga koy fay bu ko yàllu de
da nga koy biral ndax man ilimaan damaa biraloon ilimaan lum la rawee booy fay noonu nga koy fayee julli gu ne kon boo ci dollee takk leen loolu lu ñu toll yàqu na julli it fu ñu la rawee ñaari rakk nga war koo fay war a fay ñaar da nga kàbbar su fekkee da nga war a am benn war a fay ñett doo kàbbar su fekkee da nga war a am benn war a fay benn doo kàbbar ñaari rakk rek ngay am kàbbar waaye ñett ko am war a fay benn doo kàbbar benn ko am war a fay ñett doo kàbbar foo yëgee ne nag am nga ñaari rakk booy jóg nga kàbbar kàbbar yooyu nag boo ko defee taxul julli gi yàqu boo ko deful taxul ñu ne julli gi yàqu waaye daal noonu lañ ko jàngalee ci téere yu mag yëpp Sëñ Tuubaa la génne ci liggéey bu yàgg sa wut si xaar julli yëpp da ko indi wax fooy kàbbar ak fa baram jeex wax yooyu war nañuy yittew di ko jàng kon takk leen loolu fuñ la rawee ñaari rakk nga war koo fay da nga kàbbar fuñ la rawee benn nga war koo fay doo kàbbar fooy fayee ñett doo kàbbar te julli it foo demee ba yëg ne am nga ñaari rakk da ngaa war a toog taaya fi mu ne mën ngaa ñëw nii ci tisbaar ñu di la raw ba nga xam ne benn rakk dong nga fekke ci tisbaar yi nga ñëw ànd ak benn rakk ilimaan rek ilimaan ne asalaamaaleykum rawee nañ la ñetti rakk da ngay jóg indi bañ la njëkkoon a dabe jàngate Faatiha ko saar am nga ñaari rakk xam nga ak bi nga ànd ak ilimaan toogal taaya julli fépp foo yéege ne am nga ñaari rakk da ngaa war a toog taaya ilimaan ak maamu bi ñëpp ci yem kon ànd nga ak benn ilimaan sëlmal nga indi nga sa bopp benn toogal taaya bi nga indi mooy bañ la njëkkoon a rawe nga jógaat indiwaat benn muy Faatiha ko saar muy deuxième ba nga jógaat benn indi ñetteel bi ñeenteel bi moom fekke woon nga ko noonu la ñuy fayee ki ñu rawee ñetti rakk te buy jóg du kàbbar de am na ñoo xam ne ñett yooyu yëpp dañ koy taqale te boo ànd ak benn ilimaan mu sëlmal nga indiwaat sa bopp benn loo am ñaar toogal taaya bul jógaat de faaw da nga toog taaya jógaat ilimaan yi léeg-léeg yow doo am dara ci julli gi agsi rek fekk tisbaar wala takkusaan wala gee mu sëgg ci rakka mu mujj ci bëti ba ne sami Allahu liman xam nga amoo dara ci julli gi waaye da nga kàbbar rek fekk ko si biir foofu amoo dara julli gi da laa tënk rek foofu boo gisee muy sujjóot xabla boo ànd ak moom sa julli yàqu na buñ sëlmalee nga gis muy sujjóot baax da nga ne man kat ilimaan sujjóot na baax da moo paree naa sujjóot baax sa julli yàqu na ndax li nga ànd ak moom mutul benn rakk julli saa yoo xamante ni bii li nga ànd ak ilimaan mutul benn rakk boo àndee moom sujjóotu xabla julli ga yàqu na bu defee baax da nga ne naa ko def julli ga yàqu na sa yoon nekku julli da laa tënkoon donc bu dee sujjóot xabla bu sa yoon nekk comme que li nga mutul benn rakk da ngaa ñëw rek ànd ak moom ñaari sujjóot akub taaya amoo benn rakk buy sujjóot bu sa yoon nekk bu ne asalaama nga ne allahu akbar fay sa julli bopp noonu ñuy dabe ci julli da ngay ko xam ne lay wóor ne nii mu dabee julli gi baaxut ak si rek ne allahu akbar ñuy rukkoo nga profité ne allahu akbar daal di sëgg déedéet da ngaa war a ne tekk ne allahu akbar kabar sa armal bu mu wër bu nga julli nga wax ne allahu akbar gaaw fekk ci rukkoo bi ndax allahu akbar bi muy rukkoo yi moom sunna la du farata te allahu akbar bi la war a dugal julli kooku takbir ihram la kooku fi mu ne julleem baaxut is ko xam ne day yàkkamte ak allahu akbar sëgg ànd ak ilimaan déedéet da nga naan foofu ñaari allahu akbar la da nga naan allahu akbar bu dugg ba pare kabar ne waat allahu akbar sëgg allahu akbar bi ñuy sëggee ci rukkoo bi kooku sunna la waaye allahu akbar bi lay dugal takbir ihram dégg sa kabar armal sujjóot mënu koo defar dara mënu koo defar julli ga yàqu kooku fi mu ne bàyyi na ñaari farata bàyyi na kabaru armal bàyyi na taxawaay bi jëmmi taxawaay bi doo nga farata la da nga naan allahu akbar ba mu wër du nga profité ne allahu akbar fekk ko ci rukkoo ba allahu akbar yooyu ngay rukkoo yi sunna la sew yi faw ñu bàyyi ci xel da ngay gis toujours mbooloo moo xam ne dañuy nekk ci jàkk julli ba pare ay timis wala gee benn baa ñëw ànd ak ab sëriñ wala kilifa ñu rawee leen ñetti rakk wala ñaar sëriñ bi di ko fay nga gis waa ji dend ak moom rek mel ne day roy ci sëriñ bi bu sëriñ bi sëggee mu siggi bu siggee mu siggi ba ñetti rakk wala ñaar ñooñu seen julli baaxut ilimaan benn la ci jàkk bu xasee sëlma bu kenn royati kenn boo àndee ko sëriñ ñu raw ko ñaar rakk wala ñett bu jigéen di biral Faatiha ko saar bu ca am soxla na biral Faatiha ko saaram yow mi den nag moom moo xam safóora moo xam taalibeem nga yow it na nga biral sa Faatiha ko saar waaye dañ ko xam day lemu ci moom rek bu sëggee mu sëgg bu siggee ba mu ne asalaamaaleykum mel ne moom daa am ñaari ilimaan ak a bari lii may wax nii ak a bari ci jàkk yi jumaa yi ilimaan benn la bu xasee sëlmal bu royati ci kenn bul lijjanti jullik sëriñ ba sëriñ bu mu lijjanti sab julli bu dee borom barke noonu bu dee borom xam-xam noonu bàyyi ko mu biral Faatiha ko saaram yow nga biral sa Faatiha ko saar boo ko njëkkee eggal sax njëkk koo sëgg moom sëriñ mooy bu la njëkkee eggal sax mën na laa njëkk a sëgg waaye da ngay gaa yi koo xam ne day tafu ci sëriñ bi rek bu sëggee mu siggi bu taaya mu taaya bu ne asalaam mu ne asalaam te waaye ndaw moom du sa ilimaan bi
dañu leen rawee ñetti rakk yaa ak sëriñ bi yéen ñëpp da ngeen ko war a fay kenn ku ne yaay lijjanti noo koy fayee bu sa yoon nekk sa sëriñ ba bu sa yoon nekk te borom xam-xam bu sa nekk borom mën a lijjanti dama koy fay yow ni nga fa foofu ilimaan amatu fa ilimaan benn la woon sëlmal na jeex na yii daal mbokk yi ay sew ak i lëj bari na ci lool kenn ku ne war nga koy jéem a laaj démb ci gee dong am na suñ jumaa ji suñ jàkka ji dañoo julli gee am na koo xam ne dañ koo rawee benn rakk mu war koo fay ñu ne asalaamaaleykum mu ne asalaamaaleykum jékki-jékki fàttali ko ne moom daa war a mu jóg kàbbaraat bi ñu sëlmalee mu ne waa sama julli ma nan laa def da ngeen maa rawee benn rakk te damaa sëlma ànd ak yéen ma fàttali ko fay naa benn rakk ma ne ko ba nga ko fayee pare nag mu ne damaa fay rek ma ne ko déedéet da nga war a sujjóot ba'da salaam ndax bi nga sëlmalee ànd ak yow da ngaa dolli julli gi yow ñetti rakk nga am ñun am nañ ñeenti rakk ay gee fàttali ko nga ne bërit indiwaat beneen rakk bi nga ko indee julli gi mat na waaye nag sujjóot ba'da salaam moo la war ndax da ngaa yokk boo demee sa kër da nga jàpp sujjóot ba'da salaam bii doo nga ci gee moo lay xamal ne yii faaw nit ñi bàyyi ci xel dabe ci julli du caaxaan te aaya bii ma jàng suñu borom nee na wattul leen ma sama julli te lii moo jiitu julli xam luñ koy fayee ak buñ la rawee ak li koy defar ak li koy yàq yàlla na yàlla dimbale. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.